Accordez-nous le bénéfice du doute qu'on est de bonne foi vis-à-vis de la presse. D'accord ñu ak yéen ci yu bëri d'accord nañu yéen ak ci lu bëri. vous me traitez souvent de corporatiste xam lan moo tax bu ñuy wax loolu mu di ma metti parce que man dama nekk ci position boo xam ne double position la. ban la. Moi je suis journaliste et je suis chef d'entreprise. Alors la régie on dirait qu'on a perdu Bassirou. Est-ce que Bassirou est en ligne? Alors pas perdu. Non. Je ne lui permets pas. Non, c'est moi l'invité. ñeenti président yi depuis 1981 Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Farba Ngom Sall ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kan la ci sénégalais yi gën a bëgg tontu leen ma ci commentaire yi bismillah teg ci nag alhamdulillah bilaay yàlla du nit dafa mel ni budul woon ak Seera Fall Bamba du nit minduwaanu rasulillah naroon na dem banu fekki coono lu nit xam-xam saa borom gën koo xam li maam Cheikh waroon liggéey ci réew mi bu ko nasaraan yi yëgoon fexeel ko saa borom jiitu leen jël Bamba ni mbubb kook ñoom ñu topp cay pexe kaso fuur ba gaynde balu fetal jinne nooxóor ak dëmm lu nekk rek ñu jéem maam Cheikh Ibrahima Khalilullah ni jëm matal liggéey bi sëkk nag ca yàlla nii la ñu baaxee Seydina Ousmane Sonko ña saaraani song ko jaare fa sànku ndekete kat dëggi Sonko mooy Jomaay allahu akbar man borom xel yi lay waxal à bon entendeur non pareeguma seetaan leen vidéo bi ba mu jeex dañu maa yónni ci yéen aayama naa la yéen dañu ñëw ngir soppi fexe lépp sotti lii ñu taxa wute ci waxin wute ci wutin. Maïmouna, à toi. Merci beaucoup, Mariama, et je remercie mes confrères et consoeurs d'avoir fait de moi leur porte-parole pour cette question liée à la situation de la presse, Monsieur le Président. Rirera bien qui rirera le dernier. waaye avant Mounass Farba nag manqué na Aïssatou oh Farba si tu savais Aïssatou daal nam na Farba waay libéré Farba wala ngeen jotal astafirullah dugal Aïssatou laa bëgg wax wala au moins visite conjugale astafirullah visite cordiale laa bëgg wax ndax kat lii c'est un cri de cœur. Bassirou Diomaye Faye encore une fois yow laay waxal téye woo réew mi waaye téye sa jabar wujje national mi duñ ko nangu bisafanisme au sommet de l'État yaa ñu ko imposé ñun suñu militaire léegi mu fees mënoo ñu teg ñaari naqar doo ñu teg naqaru premier ministre boo xam ne mënuloo ko dara mu ñuy teg film du matin au soir du lever au coucher du soleil ba pare nga bu ñu tegaat sa ñaari jabar suñu kaw duñ ko nangu. Bref, justice pour Aïssatou Diop Fall lu miinante rek namante libéré Farba wala sax nemmeeku tour gune gi Mounass Ndour Faye ku ma yàgg seetaan xam ni je l'aime bien entre guillemets waaw ma tey mais vraiment elle se prend pour je ne sais qui peut-être sax moo ko tey li mu dund démb nag dab na ko tey moom ak Jomaay di ay waay yàgg daje ci jotaay seetal ma lii rek ci ay doomu baay bokk sant di fay waaye nag tey bii la jotaay wane na ni li nga leble rek lañ lay fay ku yër démb xool tey xam ni ñaar ñii bokk nañ sant naam waaye bokk ñu fay tey réewum Jomaay Fay li ma leer mooy lémpo jom képp moo koy fay. dafa fekk ne lii presse bi di jànkoonteel dama koy dund en tant que acteur ak en tant que chef d'entreprise mois de mai dafa am circulaire bu sa gouvernement génne ne dafa geler lépp luy contrat convention publicitaire jusqu'à nouvel ordre boole ci geler paiement yi nga xam ne dañu ko amel waa presse bi boobaak léegi nag commande publique amatul te it secteur privé bi nga xam ne dañ leen daan yaakaar ñoom tamit dañoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne daanaka amatuñu sax assiette publicitaire bu ñuy teg à la disposition des médias loolu indi situation bu doy waar ci entreprise de presse yi yaa ngi secourir secteur yu bëree bëri yaa ngi apurer passif yi ndax di nga taxaw ci apurer passif paiement yi nga xam ne presse bi am na ko ngir mu mun ñoo dimbali parce que président dëgg bi mooy metti na dañoo rus a abandonné te it am yërmande tamit ci xëy naan dañuy wàññi ay employés waaye ñu bari ci ñun mënatuñu li nga xam ne moom mooy collège délégué CNRA bi kañ la ñu koy mettre en place ba régulateur bi di mën di délibérer ci li nga xam ne moom mooy légalement ensuite ni nga ko amalee ak yeneen secteurs yi est-ce que mën nañu yaakaar nga def lu ñu mën a woowee conseil présidentiel pour les médias ngir sauver secteur boo xam ne nag c'est le 4e pouvoir et c'est un secteur névralgique. Mounass menace
encore une fois waaye nag tey Mounass furaas sama kaas mbaa ma kaas mbaa ma toj kaas loolu wéy na yàgg na Mounass ci xel lay menacer président nee na ko presse mooy quatrième pouvoir li raw Mounass nag mooy loolu wéy na parlons de presse et sans paresse mbirum tasum xibaar tey réseaux sociaux yi di ci bay waar yor ci nag lu ëpp tool dëgg-dëgg pouvoir boobu moo ngi tey ci loxo askan bi ci boppam presse paresseuse tey lii moo leen forox toll bu dee yàgg nga ma seetaan te abonné goo yaa xayti looy xaar 62% maanaam juróom benn fukk ak ñaar ci téeméer bu nekk ci yéen da ngeen may seetaan saa su ne te abonné gu leen bu dee ci nga bokk abonneel te bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk. jërëjëf soxna Maimouna dama bëgg ñu sérieux li nga xamante ne moom nga jukki bi ma yegsee dama fekk c'est comme toutes les autres conventions et accords parce que ñi doon dem dañu bàyyi ba xam ne dem sës na ñuy door a yéwén maye ba maye lu ñu moomu signé ba signé luy lor Sénégal bokkoon na ci baal presse dette fiscale mosuma ci d'accord ci bi may campagne électorale laa wax ne d'accorduma ci buñ ko defee su Wade d'accorduma ci woon buñ ko defee première fois su Macky d'accorduma ci woon bi ma ñëwee fekk ko fi soreegul maa ko taxawal parce que d'accorduma ci man d'accorduma mu am secteur boo xam ne à force ñu koy baal ay impôts mu jàpp ne que moom dafa war a persister dans la fraude fiscale. waa président lu mu wax fii dama bëgg ñu sérieux wala dama bëgg ñu sérieux sunu séeréer national bii buñ ko amul woon làmbaay ñaaw waaye nag ba tey Mounass soit sérieuse dootul simple Diomaye bu njaga ñaaw kooku waaw mooy sa waay waaye nag lu mu ñaaw ñaaw démb xamal ni tey mooy xar kanamu Sénégal sinon rek mu ne sérieux maanaam topp cas par cas ndax kat sa waay daf la xam say technique de manipulation amul lu ko ci réer li moo tax di nga yaru par force impôt di ngeen ko fay xanaa ñàkk jom waaw réewum Diomaye jom képp mooy fay du ma seen morom foo ñu fekk naa la def lu bon mais ñoom dañ fa dem ba ñu terroriser nit ñi ba ci jël nguur gi Ousmane Sonko ko jël nguur gi nañ leen ànd dem xooli tuuti vaar en passant dong nag ana ñi namm maître El Hadji Diouf bii jotaay la Diomaye jaar jàll rajaxe mu bokk ci jotaay yi Diomaye perturbé Mounass Faye ma wax leen nag saa waaye lu mu def moo ko tey moo tax ku mel ni Mounass saa su nekk ay manipulation am du jàll ak Diomaye. Alors la régie on dirait qu'on a perdu Bassirou. Est-ce que Bassirou est en ligne? Alors non pas perdu. Non je ne lui permets pas. Non c'est moi l'invité. waa léegi da nga bëggoon rek mu indi quelques points. waaw may ma yeggale may ma recadré. non amul recadré non je ne sais. non maa déplacé wu parce que toogal mais comme da ngeen di ragal yéen ñëpp nga ragal waa Pastef ba bu ngeen mën a yow la ñuy invité yaag Sarr de la DER délégation à l'entrepreneuriat rapide ñoom dañuy ragal ba yéen journalistes yu bëri non vous ne l'avez pas perdu yéen a ngi koy dégg bu baax Diomaye sànni bomb mu dal ni bal perdu maître El Hadji Diouf mer réer fàtte mbaax Mounass di jéem a manipuler mais régie dégg ñu daaj heureusement du ñu appliqué. mayetuma fu ma je suis l'invité. voilà waa toogal bu baax amul doon toogal bu baax kon boo paree nga jël ko. waa toogal bu baax mais toogal bu baax. s'il parle je m'en vais. waa toogal toogaatal. man xale Sonko mënu ma terroriser. waa toogal man gis naa lu ne. toogal doo ma invité. alors bëgg lu nekk Sonko tax nga bàyyi benn booyam na ñëw ma noo ote Sonko ku nga xam ne amul fit parce que ku déglu dëgg na ñëw xale bu ndaw du dugg sama émission bii lu ko dàq amul Mounass dafa jaxasoo ragal invité am ne mër jaar fa réer kii moo di maître El Hadji Diouf ñu koy nuyu en passant par là rek nag di nuyu tamit Mr Aladji Gueye ñàngum anglais ci lu gaaw fluency in English laa ci wóolu contacté leen ko ci 77 100 00 11 noonu tamit maa ngi ziar Serigne Saliou alxuraan képp ku bëgg jàng alxuraan en ligne wala sax ci présentiel maanaam ci teewaayam woowal Serigne Saliou alxuraan ci 77 961 71 72 wala ci 78 447 60 71 wala ci 70 522 20 66 Serigne Saliou Alxuraan moo ngi foofu ca cité Damel boo leen ko jotee rek ne leen ko Jadine moo ñu boole. maître Mayma voilà Bassirou dañ la doon jël pour nga préciser un peu fan ngeen toll ci procédure judiciaire bi ak fan ngeen lan mooy dispositif yi nga xam ne jël ngeen ko par rapport à ce qui va se passer vendredi mais c'était vraiment pas pour que ñu dugg ci yenn type d'accusation yi may ñaan rek ñu wormalante. Mounass dafa perte
perturbé woon dëgg nag jour bi lii yëpp nag yàlla mu ngi wax ak moom naan ko moytul Diomaye bés moo ngi ñëw di nga defaru ba say lex xonk cur lépp rek ngir dem fekk ko palais laaj ko say question mais déggul ndeysaan. man d'accord ma mu am secteur boo xam ne à force ñu koy baal ay impôt mu jàpp ne que moom dafa war a persister dans la fraude fiscale te ñu ànd ceeg yërmande ju bari soxna Maïmouna ku jël fay ay salaire te impôt ci salarié yi wala nga jël de la TVA muy li nguur gi moom yow xëy na salarié bi ñëw ci sa entreprise mu ngi jël taxi wala mu jël car rapide yow bu mu la fa fekkee ngay DG wala nga nekk beneen DG wala responsable yaa ngi dawal sa oto bu baax am nga kër amul kër nga téye salaire dara ci salaire am ne lii dama koy jox nguur gi téye ko loolu ça ne s'appelle ni moins ni plus que détournement de deniers publics. maanaam seen ñàkk fay l'impôt boobu te l'impôt boobu jóge ci li ngay jëlee ci ki lay liggéeyal ses employés daal maanaam loolu war a dugg ci gafaga état doon li ñëpp bokk moom ko nga ni ko tuy dëndeex ko détournement la ca dëgg-dëgg détournement de deniers publics li ñëpp moom bokk ko yow nga randal ko dugal sa déq lii képp la kàddu président la nag du samay kàddu. Code général des impôts. su ma juumul parce que gëj naa xool fiscalité article 686 687 ne loolu ku ko def directeur général des impôts et de domaines dafa war a porter plainte te bu ñu la porter plainte le mandat de dépôt est obligatoire ñun waxuñu kenn mu porter plainte ba tey mais ñooñu ñu porter wul plainte pourtant qui sont en infraction ñu xam ko ñoom ñu xam ko ñoo jóg ne ils portent le combat jàpp ne parce qu'ils ont le micro qu'ils peuvent me mettre la pression man kenn mënuma def benn pression parce que fi ma toog nii sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin c'est un immense honneur et un immense privilège j'ai juste envie de servir le temps bi ma yàlla natal fii waaye bu weesoo loolu gëma dima ci yàlla ci ni mu ko téyee ba tax ma war a def la naka sudul noonu wala sama sago di ci rëcc ci leneen c'est ni vis-à-vis de la presse ni vis-à-vis de l'opposition ni vis-à-vis de quelconque groupe social que ce soit. dëgg la de monsieur le président bu la kenn teg pression ni ma ko waxee sànq nag quatrième pouvoir boobu nekkatul ci loxo média yi ñu xam ñun askan bi tey ñoo téyel suñu bopp boobule pouvoir te duñ la ko menacer ni pression duñ la jiital di la fa xastal liggéeyal rek fay biram penda waagaan noonu la ak lépp lu mënti xew ak groupe bu mënti juk dina fi fekk askanu lëmb taxaw temb fal la ba noppi aar la fu nekk. doxalal monsieur le président ñun ñoo ngi sa ginnaaw. yow Cheikh Yérim balaa ma fi doon jógee dafa leeral loolu wala dafa après la ko wax. après mais voilà, bu ko waxee rectifié voilà ko de. après non en fait bi mu ko waxee nee naa ko c'est grave ce que tu dis. est-ce que rectifié na ko. voilà mais bon l'essentiel non wutaluma ko lay. sa langue a fourché et on s'excuse auprès de tous ceux qui ont été choqués par ce terme-là. Et moi je prends la responsabilité de m'excuser parce que non pas en son nom de m'excuser parce que ci sama tribune la ko waxee et que peut-être man aussi j'ai pas rectifié. non voilà mais Cheikh Yérim lu mu wax moo ko tey lu mu def moo ko tey le mec il est super intelligent c'est que dafa jubadi. gis ngeen jotaay bii tamit Maïmouna Ndour Faye la Diomaye Faye fajati ndax li Yérim Seck waxoon ci plateau mu naas mais bref science sans conscience n'est que ruine de l'âme naam waaye tamit intelligence sans droiture ruinéwul am rek yem ci nañu sant yàlla ba ñu amee Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni président tey il est intelligent machallah boole ci xuda bu ma traité souvent de corporatiste xam lan moo tax bu ñuy wax loolu mu di ma metti parce que man dama nekk ci position boo xam ne double position la. ban la moi je suis journaliste et je suis chef d'entreprise. li Mounass wax démb waxaat na ko tey ci kanamu Diomaye président lu bari soppeeku na nag tey en passant xool leen Dell XPS 1390 Core i5 bii Touba technologie ngeen koy amee ci njëg bu xéewale woote leen gaaw ci numéro yii 77 151 05 86 wala 77 127 77 37 ngeen jokkoo ak Bamba ci lépp loo leen soxla ci matériel bureautique informatique wala multimédia bu leen neexee tamit contacter directement Jadine communication ci 77 445 32 03 passez seen commande ma boole leen directement ak Bamba. dafa fekk ne lii presse bi di jànkoonteel dama koy dund en tant que acteur ak en tant que chef d'entreprise mois de mai dafa am circulaire bu sa gouvernement génne
ne dafa geler lépp luy contrat convention publicitaire jusqu'à nouvel ordre boole ci geler paiement yi nga xam ne dañu ko amel waa presse bi. waaw ndax y avait pas seulement anguille sous roche mais baleine sous coquillage sax gis nañ ko fi lu ni fàng nag kenn du ko jeex. On a souvent eu le débat là avec Feu Babacar Touré cette disposition de la loi elle est obsolète parce que biñ koy wote boobu média unique moo fi amoon ñu doon bañ le parti au pouvoir accaparer li nga xam ne moom mooy média yi mais léegi avec le libéralisme de l'espace audiovisuel beaucoup de journalistes sont fondés à croire que cette disposition là elle doit sauter même pour des raisons économiques yow ñun duñu RTS nous ne recevons pas de subvention nga ne ñun 30 jours amuñu droit def activité alors que moment boobu le parti politique yi di def dépense publicitaire même publicité politique bi ñuy tere sax journalistes yu bari ñu ngi nekk di wax naan dañoo war a réformer la loi. non mais am na loo ñambaas de. ay on ne reçoit pas da ngeen di jot aide à la presse. aide à la presse. doo ci laal. yalwaan boobu. sarax boobu. da nga ciy jot wala doo ci jot. 15 millions macha allah loolu bari na. 15 millions. da nga ko xeeb. dama ko xeeb. esprit vif et alerte moo tax Diomaye ne Mounass am na loo ci ñambaas doo leen jot aide à la presse Mounass soofantal ko tuutal aide boobu 15 millions kay dina ndaw est-ce que sax li ñenn ñi daan randal ci impôt ëppul fuuf that is the question 15 millions du dara Mounass 15 millions lay saraxe c'est rien ça. bu presse bi amee problème tamit am na lu doon amatul c'est pas dirigé que contre la presse dama jàpp ne que mooy li ma doon wax sànq ci sama wax les questions des corporatistes doivent d'abord trouver solution au niveau des ministères mais au nom de quoi problème am na ci presse mi nañ dem ci présidence de la République régler ji ko fa parce que yàgg nañ ko fa régler ñu leen di bale ay milliards et milliards il y a des gens dans la corporation yoo xamante ne seen arriéré de paiement fiscal c'est ay milliards la ñu ne nañu dem ci président bu ñu demee et cetera bu ngeen ñëwoon ci man tamit dama leen di wax ne loi mayu mooma baale impôt da ngeen di ñibbiwaat par contre bu ngeen demee ci seen ministère waxtaan ak ñoom dem ci ministère des finances waxtaan ak ñoom bu amee blocage le niveau primatorial mën na nekk un niveau d'arbitrage sama niveau mën na nekk un niveau d'arbitrage. daa fekk ni li fi amoon dara du ci woon yoon loolu képp moo mënoon a tax ba patron de presse yi bañ a jaar fi war ngir régler seeni mbir li ci njëkk nag di fay impôt buñ ko fayul yoreel état ay milliards jaar ci suuf court-circuité dem direct palais wax ak yenn xeetu président yi ñu baal leen ko après am seeni photo dem seen yoon loolu yëpp gis nañ ko fi. même au niveau conseil des ministres mooy wax na nañ ministre waxtaan ñu recevoir leen c'était pas lié à une pression quelconque. C'est le sens des responsabilités par rapport aux emplois et aux entreprises qu'il faut sauver. Qu'est-ce? Mais c'est pas par rapport à une pression qui a été mise sur moi. Amul. Ceci étant dit, ni nga waxee ne privé bi dafa am problème ba joxeetuñu publicité mais ñun noonu lañu amee problème bu ñu ñëwee dañu ne il faut qu'on rationalise c'est pas que les publicités lan moo doon xew ñëpp gis nañ convention yi nga xamante ne jot na génn ci biir presse bi ñan lañ ko doon jox demoon sax ci ñu mu war a dem ci ay saagakat la doon dem ñëpp ñoo xamante ne ils étaient patentés pour wax lu bon ci Pastef ak président Ousmane Sonko du parti mais en fait ñooñu lañ doon jox ay convention yéen waa presse bi yéen a toog defal seen bopp seen assise ne dañoo war a assainir la presse sénégalais yi de façon générale il faut que ñu xam ñaar la presse y compris il y a pas de réforme sans douleur jubanti mooy plat bi ngeen commandé mooy plat bi ngeen di gis nii plat bu weex xat la nit ñi mënuñoo bëgg changement nañu changer te képp ku ñu wax na changer nga bañ mais naka la ñuy changer si les gens ne veulent pas changer payons tous nos impôts suñu responsabilité la ñi ci doon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu ñi ci dul woon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu. dafa fekk ni le bonheur de quelques-uns moo doon def le malheur d'une majorité écrasante jàpp ni yow yaay le quatrième pouvoir ba mu jaral la nga court-circuité randal sunu alal mu yomb ci yow lool ndax président nga napp teg ko pression mu couvrir la loolu bu dee lu dëng la buñ la nee jubalal doo ko bëgg lii moo taxoon Mounass nekkul woon à l'aise ci jotaay bii et ce depuis le début ndax li fi xew lépp mu ngi ko doon xaar et pour cette fois du mën a dagg Diomaye bu nekkee di wax dëgg manipulation du mën a am col crazy la def rouge à lèvres. Maintenant quand un problème survient ce que j'ai pas aimé dans l'attitude de la presse te naa la ko wax tamit mu leer tey mooy automatiquement ngeen jàpp ne que vous devez court-circuiter tous
le monde y compris le premier ministre dem palais toog ak président de la république réglé ji ko fa jël seeni photo comme ça se faisait loolu laa bañ. lii waratu fi amati te loolu président bu jub di jubal war a jubanti moo ci mën dara pas président yi nga xam ni seen lépp jàpp nañ ni ci manipulation ak wuruj nañ ko mën a amee. beneen bi mooy vous êtes fautif parce que les redressements ont été consacrés, les procédures closes vous auriez dû payer et il y avait ce que la loi dit mooy contrainte ji lañ leen di teg ak li nga xamante ne bëgguñu ko woon dem ba foofu par responsabilité et mansuétude. waaw affaire de gentleman sax nag ndax bu la neexoon ñëw rek rëq ndigg bu ñu neexul sax ñun askan bi neex yàlla ndax loolu mooy dëgg mënoon ngaa ñëw bañ a yem ci bale mais sotti acide malheureusement nag ñii xamuñu douceur. am na loo xamante ne nag bu amee yéen a am dëgg d'abord balaa may wax ci loolu je reviens sur les publicités bu ñu gisee ne que ay DG fi nekkoon di signer comme bon leur semble ay contrat de publicité selon que presse bi def leen di xalamal ou pas wala mu leen di saagal seen adversaire dañu wax ne l'argent des entreprises publiques mënul servir à donner des contrats de publicité pour la promotion des directeurs généraux et pour des guerres par procuration ñu ne levons le pied ba mettre de l'harmonie xool entreprise buy def publicité lan la soxla est-ce que dafa war a jegenteeg soxna Astou Dione mu yore médiam rek mu du ko xëppal ay publicité bu ko jaree bu ko jarul wala dafa war a ressortir d'une stratégie d'entreprise lucide qui répond à un objectif de communication qui a été bien pensé loolu lañ bëgg mu am. résumé jubal jubanti fay ay saagakat ñu topp ku sell di wax lu nekk ragaluñ ci yàlla seetuñ ci yonent ñoom daal na seen ceeb niin rek pendant ce temps sama genre gii waaw man Jadine laay wax liggéeyal nit ba découragé ndax fii Sénégal ku la fi fay salaire 100 000 francs par mois sax moom la man maay décider créer sama mbiru bopp waaye loolu tamit beneen affaire la mën ngaa sax am yenn marché yi waaye bonne chance pour jot ca pay mi. On a dit que d'abord on a changé le Big Gouv qui était un bureau d'information en bureau d'information et de communication gouvernementale mu booloog la communication de la présidence ñoom ñaar ñu am un comité exécutif pour avoir une communication de l'État. Ils se réunissent. Mensuellement, c'est élargi aux chargés de communication des ministères qui ont la charge aussi de décentraliser au niveau des directions de leur ministère. Et que le plan d'action de communication remonte, ñu xool est-ce qu'il y a une cohérence dans la parole de l'État. loolu àndut ak ñu bàyyi DG bu nekk muy def ay contrat ñu ko neex y compris ñi nga xamante ne c'est pas les destinataires parce que créé wuñu benn emploi amuñu benn charge. lii la ñuy régler te bu sotee di ngeen ci gis seen bopp. réew mi kay neexoon na ci ñenn ñi en tout cas yow mënal saaga Sonko rek laal lu bari yenn médias yi wala sax yenn patron de presse yi dañoo foqale woon rek mais dëgg-dëgg du loolu moo leen arrangé lépp tegu ci yoon xaalis bi jaar fa mu war a jaar àgg fa mu war a àgg ku nekk li nga moom nga jot ci lii mooy tax ku nekk mën cee gis boppam. mu des nag beneen affaire am na kenn ku ma bind récemment ne ma dafa presté fayuñu ko. J'ai écrit au concerné via le directeur de cabinet pour lui dire ñii nañu vérifier ndax prestation yi ça a été fait dans le cadre d'un contrat conclu ñu ngi koy saytu li ma ci teg mooy bu fekkee ne da ngeen ko amel parce que presté na ba pare fay leen ko parce que tamit mënuñoo amel les entreprises publiques de l'argent à des groupes de presse mënuñu leen forcer ñu naan dañuy am ay contrat par force de parce que ñoom ñoo xool seen objectif de communication tant que c'est aligné à la communication de l'État et du gouvernement on est ça va mais lu ñu bëggul mooy ñu defloo nit liggéey lu ñu fekke ak lu ñu fekkewul parce que ce dont les entreprises là héritent comme dette c'est leur dette bu dee entreprise de presse yi dañoo def prestation avant ñoom prestation yi ñu facturer ko ñoom mënuñu contester la facturation dañoo war a fay te bu boobaa dinañ fay. ah monsieur le président loolu kay mën naa ne yemul sax ci entreprise de presse yi rek nañ ko yaatal sax ci bépp entreprise de com waaw ba ci imprimerie yi sax nag man mii multimédia laa jàng lépp lu jëm ci mbirum vidéo réalisation publicitaire et cetera montage ak yu ni mel waaye nag ci imprimerie laa tàmbalee liggéey tey ma yor sama entreprise individuelle waaye noonu laa fi décliner marché bu mag ñaar wala ñetti at ci ginnaaw ndax lan dañ maa ne état mooy fay te wax dëgg yàlla xaw ma nag léegi ak lii nga wax mais
mais bari naa ci morom soit da ngay def liggéey bi def ci sa xaalisu bopp toog dundee yaakaar ñu fay la soit nga xool gentiment noo ciy génnee man moom yàlla dafa defoon yor ma sax lu ma ciy def donc dalay jaral perte marché boobu dem seeti leneen loolu ñëpp xam nañ ko fayum état moom moo waroon na gën a neex waaye sama genre bii dooree tàmbali duñ ci sawar lool waaw kay dàq sa ginnaaw waxaale sa soxla. yóbbante nañu la def la porte parole xam naa doy nga sa porte parole waaye waxal ñi la yóbbante képp koo xam ne def na prestation mu dem ci ki mu prestel ne ko fay ma mu bañ ko fay na fexe ba ma jot ci contrat bi ñu bokk bu leen boole la preuve que la prestation a été faite montant bi ñu ko amel bu boobaa dinaa wax entreprise boobu kii ngeen amel fay leen ko xaalisam parce que loolu tamit mooy yoon. loolu nag mooy yoon liggéey fay la war a sant waaye nag Sénégal bañ ko santalee njaay ba tey ci la problème yi bari nañ ko ngéntewaat nañ ko def Sénégal jóob wala Sénégal fay ndax yàlla ku liggéey ci njub sàccoo fenoo mën na fayeeku. maintenant la presse je ne dis pas que di ngeen d'accord ci lépp luy ministre bi di def wala mu koy wax mais accordez-nous le bénéfice du doute qu'on est de bonne foi vis-à-vis de la presse d'accord ñu ak yéen ci yu bëri d'accord nañu yéen ak ci lu bëri mais niñ ko war a muñalantee ci biir langue politique bi noonu lañ koy muñalante ak yeneen secteurs yëpp j'ai dit que les divergences c'est des diversités et les diversités c'est des richesses loolu laa gëm. ci réew mu nekk ci maslakul huda waaw maanaam ci yoonu njub divergence yi muy ñàkk déggoo dafay indi diversité maanaam lu bari te niroowul te loolu nag koom la xel du doy te benn xel rek koom la waaye nag na fekk ñi ko séq ko ci dëgg. bu ñu nekkee ci opposition la presse nous donnait la parole lu ñu doon wax daawul woon neex ñi fi nekk di ngeen jox ay nit parole tamit ils ont la responsabilité de leur parole mën nañu wax dara du ñu neex mën nañu wax dara ñu neex ñu. mën nañu wax dara sax mu bañ ñoo neex waaye doon njëriñ ci réew mi bu boobaa dañ koy jël donc vous devez être aidés et nous sommes dans les meilleures dispositions comme pour tous les secteurs à vous aider mais du nekk ci pression ak parce que vous tenez le micro loolu kese mooy suñu aujourd'hui divergence boo xamante ne mën nañu ko am muy une divergence majeure le ministre je le connais personnellement comme je connais les autres ministres du gouvernement c'est des gens qui sont extrêmement engagés à servir et à servir tout le monde ils sont de très bonne foi. Et je crois savoir qu'il est même dans la logique d'augmenter l'aide à la presse, étant entendu que le dernier exercice bu ñu def par rapport à la reconnaissance des entreprises de presse, c'est un exercice qui restreint la base des bénéficiaires. Bu base bénéficiaire bi wàññeeku montant bi augmenté mais li ngeen nar a jot ci aide de la presse dina gën a bari pourvu que cela se fasse dans la transparence et pas sur la tête du client, selon que le média est favorable ou défavorable. C'est pas le sujet. Am na ci lu mu liggéey. J'ai pas encore vu le document définitif ressortant des dernières de la dernière situation mais ma conviction mooy li ngeen doon jot ci aide de la presse dina yokk li ma leen mën a promettre tamit mooy ñi leen ameel seen xaalis qui soit une créance qui n'est pas contestable dinañ leen ko fay et dans les meilleurs délais. Monsieur le Président daal médias yi ñu xam nii seen lépp ci xupaate ak manipulation lañ ko wékkoon waaye tey ñi ñuy manipuler ñoo leen gën a yeewu fuuf sax muy ñun ñii askanu Sénégal micro boobu tey ñun ñoo ko yor donc effectivement dañuy nekk ñoom de bonne foi accorder leen yéen le bénéfice du doute liggéey ci dëgg fay impôt wala boog ils disparaissent xam ni les choses ont changé. Maintenant li ci des nag mooy faciliter le dialogue avec votre tutelle parce que c'est votre tutelle. Et je sais qu'il a de grandes ambitions pour la presse parce qu'il porte de grandes ambitions pour ce pays. Des fois nag préjugé dina yàq lu bari ci waxtaan gi war ci diggante nguur gi ak ay segments yu bari mais donnez-nous le bénéfice du doute ci yenn yi parce que yenn yi tamit dafay gaaw a braquer nit ci à juste titre effort boobu rek la ñu leen di laaj. Maintenant ni ñuy jàppale yeneen secteurs yi la ñu leen di jàppale j'aurais bien pu vous recevoir hein. Mais ci conditions yi ñu doon demander audience bi ak exigence d'automaticité bu mu bëggoon loolu laa nangul woon maintenant que si cela se comprend mën naa toog ak yéen ñëpp déglu leen waxtaan ak yéen ci mais du romb dëgg bii tamit nga xamante ni jàpp naa ko de après dinaa xam xëy na lu ma xamul lu ngeen mënut a wax ci biti boobaa on apprendra acte dans la mesure où les arguments présentés sont pertinents waaye ñi fi nekk presque ak ñeneen favorable ak défavorable yëpp yéen jàmm kese lañu leen yéen parce que ay sénégalais ngeen. Après tout, le gouvernement gouverne pour tous les Sénégalais et le président de tous les Sénégalais. Très bien. Le collège du CNRA. Merci beaucoup. Le collège du CNRA sera bientôt mis en place. J'avais reçu une lettre dans ce sens-là et j'ai instruit.
Mounass moom xaw ma kan may rus na bu dee nitu jom la bien sûr waaye lem na doq de gis naa ko fii lenn moo fi sës nite ànd ak nit ñi liggéey réew mi ci dëgg wala mbaame ni mbaamu Ahmed Ndiaye bi ñu bala fi dem suñu yoon nañ leen ànd ci nouvelle ère Sénégal bii ñu jëm lal lépp ci dëgg jubal ak jubanti gaal gii gaalu nuux la képp ku ci duggul di nga perte à bon entendeur salaam